salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk julli mbokki taalibe ñu ngi ziar ñëpp di ziar mbokki taalibe ñu ngi seetaan te ñuy teew fi nga xamante ne mooy télévision Boustan TV télé Serigne Cheikh Salihou Mbacké te ñuy teew fi nga xam ne mooy Boustan Harifina daare Serigne Cheikh Salihou Mbacké ñu invité Serigne Fallou Thiaw Serigne Cheikh Ndiaye parce que waxtaan lu am solo guddi tey gi nga xam ne mooy guddi Seydina Mouhamed léegi balaa ñuy def loolu dañ jox ki nga xam ne mooy Serigne Adama Thiaw Serigne Adama Thiaw si invité la bokk jàngkat bi mu yëkkati tuuti si xasida Sëñ Tuubaa yi barke bismillah sëñ Adama auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman rabbi bima yasrun asana qad fajaf bijay afdal man lillahi khalaja hamdi li rabbil karim min la sharika lahu وصدر يوم أنسى عن ملا jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa wax ñu gàttal rek di nuyuwaat mbokku taalibe yëpp waaw di ziar ñu fi nekk ñëpp waaw di rafetlu émission bu baax a baax nag ñu gàttal rek te jox gaay yi ñu fi invité incha allah rabbi macha allah sëñ Adama Thiaw kaddu yi am na solo trop xasida ji neex na macha allah kon ñu jox sëñ Fallou Thiaw kaddu yi mu joxe xalaatam tey lu mu wax lu mu xam tey guddi gi nga xam te mooy guddi Seydina Muhammad mooy guddi mawlid guddi gàmm guddi goo xam te ne képp koy juret màggal ko war na la sëñ Fallou bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp di leen baalu àq bu baax a baax. wax si kaw tuuti. tey rafetlu émission bu baax a yokkal baax kàddu bu tuuti. di rafetlu émission bu baax a baax a baax. di sant tamit Boustan TV sa kanam. ñu ngi di sant bu baax a baax a baax a baax di siyaare ñëpp. di leen baalu àq tey rafetlu émission bu baax a baax. di wax ne guddu gàmm moom wax dëgg yàlla lu am solo la parce que yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom mooy ngeen gi mindeef kon ak guddeem ñun ñëpp dañ ko war a guddeel daal koy jëmmal daal koy màggal comme nin ko santaane di dolli di ci santaat ñëpp rek di ko santaat di ci santaat ñëpp ñu gën cee góorgóorlu gën koo bàyyi xel ay sant nag bu baax a baax a baax a baax waa Boustan TV sa kanam liggéey bu am solo bi nga xamante ni bii ñu ngi koy def ci daara ji nga xam ne mooy daara yi si Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou Mbacké liggéey bu am solo ñu ngi koy def ci daara ji muy programme yi nga xamante ni bii ñoo ngi ci nekk muy wàllum ndékki yeeg wàllum añ yi ci guddik Seydina Mohamed loolu am solo la ñoom ñëpp daal ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di delloo kàddu gi sëñ Garas ba ci kanam rek ñu gën a xóotal. macha allah sëñ Fallou kontaan nañ ci kaddu yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax kon ñu jox sëñ Cheikh Ndiaye mu joxe xalaatam rek liggéey bu rafet bi nga xamante ne tey xale yi taxawal nañ ko fii ci Boustan bisimilah. asalaamaaleykum. maa ngi nuyu di ziar ñu bokk plateau bi di ziar suñu mbokk dongo yi di leen ziar di jox suñu wàccuwaay di barke tur si kaddu yi rek di waral bis bi. yow kaddu bu tuuti. ndax bis bi moom bis bu màgg la si képp kuy jullit rawatina nag ñun dong yi nga xamante ne doo mobilisé wu wut benn daayira boo xamante ni pour bis bi rek moo ko tax a jóg di si ñaan saa borom gi ñu see taxaw gi ñu sàmm si trañ si ak Sëriñ Tuubaa di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou saa borom ak gudd fan ko wér-gu-yaram ba lépp lu naa si yoon Serigne Touba bi rek saa borom ko kàttan ak wér ba mu defee ko ni mu ko bëggee bàkk si aw Xadim di sant suñu mbokk dongeen bokkal daayira bi ne wax dëgg yàlla ay ndaw waaye ñu am jom lan ñu am pas-pas lan ndax naan mbooloo mooy doole
te si daara ja leen nekkoon biñ fi jugee ba tey yàlla dogee ab mat ban jugee fi ñu mobilisé wu taxawal benn daayira ñu tuddee bustaan si kanam te booba léegi nag sa kaw sa kanam rek waaw ndax naan nit foo mën nekk rek da nga bàyyi xel sa ginnaaw te fii nu mel nag da nga bàyyi xel sa ginnaaw te fii nu mel nag ginnaaw yàlla fii nu mel rek si lu baax rek ginnaaw yàlla fii la ndax sëriñ moom matériel na lépp lu des rek suñu la desee ndax jàngal nañu yar nañu ku ne bustaan rek xam ne ku fa jugee rek ku la xool rek war na naw may dikkaan sa bopp dikkaan mbokk donga yi di gën a ñaax nañ gën a jàpp liggéey bi diñ ko jëmmal waaw ndax amuñu lu dul bustaan tamit mbokk donge ne wax sama mbokk donge rek amuñu kenn ku dul suñu mbokk yi waaw daanaka liñ passé suñu diggante ñoom sax passé woon ko suñuy mbokk ndax man dama koy misaal sama bopp rek li ma mën a kaf ak ñi si sama mbokk donge yi mënu ma ko kaf ak ñi ma fekk Tuubaa sax yàlla xam na ko lépp nag di ko sant Serigne Cheikh mi ñu boole fii si daara ji waaw di wax na nañ gën a jàppat daara bi gën a jàppante gën a fonk suñu bopp fu mën di nekk ndax dama naan gàcce la ñu gis la si ndek su dul noonu keneen ñaan kii dongab Serigne Cheikh la wala dongab Serigne Saliou la gàcce la fu mën di nekk rek nan nay gën a góorgóorlu gën a jàppante ndax Serigne moom matériel népp li ma wax rek lu manqué rek suñu la manqué ndax Serigne Touba ay yoonam yi nekkul ay waxe kese da nga koy jëf te jëf nag mooy sellal li ngay jëf ku la gis rek naw Serigne bi ndax Serigne moom yar nañu jàngal nañu te moom daarañ ji tamit bëgg fi leen lu diine islam rek loolu la fi bëgg kon nag nañ gën a jàppante gën a fonkaat suñu daayira bi gën ko taxaw baax a baax di ñaanal Serigne mu gën fa yàgg téwér si bak Serigne Touba. macha allah Serigne Cheikh Ndiaye kàddu yi am na solo trop kàddu yi am na solo trop macha allah kon joxal sëñ Adama Thiaw rek mu doon war ay lu mu barkeeloo ci xasida yi rek bu ñu paree ñëwaat ci émission bi bisimilah. بشرى لنا خداتا الجود والكرم لما سهل علينا لازور العرم حسنا متابا مع الغفران في رجب ونرتجي في البهواء دما عريما نرجو من الواحد القهار خالقنا قهر العدا وهو جبار ومنتقم وهو المغيث الذي أرجو إخاستاه ولا للنفس في دارين أنتقم وهو الحكيم الذي ما ساءك نوام لم يلق سائياه فدهر ينخدم لا برايا له أفعل ولا هم جل الوجود الذي قد سانه خدام فمن له جل يني سرمدا ولادا مسلسا فيه خاس الله خدام تبوا له يا زاويد تسليس في عجال وسارعوا قبل موت بعد ندام لربكم سارعوا مستسلمين معا
بخاف من سوسعت عن حزب سلام الله باق قديم لا يسابع ما بالباريات والمفرد العلام jërëjëf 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 suñu Adama Thiaw xasida yi neex na trop macha allah ñu ngi rafetlu xasida yi bu baax a baax kon ñëw rek jublu ci waxtaan bi ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Saliou Mbacké te moo waral lii yëpp di doomu si Serigne Saliou Mbacké fii tey di daaram di bustaan nag siiwul ñu bëri xamuñu ko mais fii mooy bustaan daara ji xam ne Serigne Cheikh Saliou moom la njëkk a sanc boobam muy fii bustaanu xaari fii na ay tout tànk yu am jom nag xale yu am confiance ñoo fi ne bay ay tout tànk yoo xamante ne yeeku nañ génn sos daayira boo xamante ne ko sos tuddee ko bustaan sa kanam na seen yite yëpp ak seen xalaat seen lépp seen yite nekkul dara lu dul jële bustaan yëpp ko ca kanam liggéey boobu yëpp lañu engagé teg ko seen kanam te bu soobee yàlla dinañ ko matale ñu ñaan nag suñu borom jàppale ñu ma ñu kattan xéwal ba fi ñu bëgg a yeggalee bustaan suñu borom jàppale yow mu yegg fa sëñ Cheikh Saliou dafa nekk koo xamante ne nit ku jàmbale comme Pastef ko musul taxaw musul nangu ni moom am na baay moom ak ndongo yi la ñoom la jël yebale seen bopp daa teel a génn dem ñafe ji bay toolam yor ay toolam di bay di liggéey di ñax xaaru kenn si dara ba lii tey xew àdduna moom rek gis ma ko ëpp alal ju lew nag te jumaa boo fi gis vert blanc bu rafet taaru ci Sénégal fii moom moo ko tabax muy Serigne Cheikh Saliou Mbacké te liggéeyam ànd ak wax moom day jëf di noppi waxam du bëri kilifa dëgg noonu lay mel day naan bërigo bu feesul day kërën rek mais bërigo fees tàq bu fees dell danaan teg loolu moom bëri fi ba ginnaaw suba di yëngatu kon sëñ bi noonu la demee suñu Fallou Thiaw tey dañoo bëggoon ñëw nga waxtaan ñu kan mooy Serigne Cheikh Saliou Mbacké loolu lañ bëggoon tey fu nga waxtaan ko si émission bi bisimilah. waaw alhamdulilah inna waliyyallah barke Serigne Saliou waaw Serigne Cheikh moom dagal naa ne jamono ji ku ko xamul dégg nga ko muy jëmm ju sell lool nekk ci wàllum daara di bay di dunde yor ay tool yor daala xale yi daara joo dem xale yow fa fekk jàng ak liggéey mooy seen yitte moom yorut daaray njàngaan xale yi nekkul ne dañuy yalwaan nekkul ne dañuy taxawaalu dara ci daara ji la nu nekk dañuy liggéey dañuy jàng Serigne Cheikh nag royuwaay la ci jamono ji ñu toll nga xam ne tey boo doon wër pour nga gis ku mel ni moom sax day jafe ci yaram ak tegginam ak liggéeyu Serigne Touba ci réew mi yëpp nag nga xam ne tey mën naa ne foo dem mën naa ne da nga gis ab liggéeyam mën naa ne foo dem tey da nga gis ab liggéeyam muy si jumaa yi muy ci lépp yar ay xale nag ba xale yi tey nekk ci biir daara yi bi nekkee ci biir daara yi ndeysaan di góorgóorlu ba yàlla dogal ñu am ngërëmu Sëriñ bi ba génn tey daal di taxawaat takkaat seeni ndigg daal di taqale li nu am ak li nu amul yëpp di ko delloo si biir daara ji Serigne Cheikh yaram yaakaar naa ne tey ji képp koo xamante ni bii génn nga yaakaar naa képp koo xamante ni bii génn nga war ngaa gën a mën a góorgóorlu ngir jëmm ji sell jooju parce que Serigne Cheikh Saliou ku ko xamul dégg nga ko comme ni ma ko waxee sànq rek te ñëpp gën a dellu gën a góorgóorlu rek bu baax a baax ñu ngi sant ñëpp nag wax dëgg yàlla émission bi ndeysaan dafa xawute lii mais gënoon nañoo bëgg gën a yaatal lool sax ci émission bi mais ñu ngi siy jégalu bu baax a baax di xaw a gàddal kàddu yi rek di delloo kàddu bi Serigne Gallas. macha allah suñu Fallou Thiaw kontaan nañ trop di rafetlu si kàddu yi macha allah am na solo kon suñu Cheikh Ndiaye kon ñu bàyyi nga tàggatoo ak mbokku taalibe yi lay seetaan bisimilah. tënk rek waaw
ñoo ngi ziar sama gars yëpp ñu doon teewlu émission bi di leen wax ne affaire boobu nii rek la sa kaw sa kanam rek nan nañ gën a jàpp daayira bi gën a taxaw liggéey sëriñ bi loolu rek am si jamono ji fi mu toll nii ko la raw rek li ma rawee rek mooy liggéey sëriñ Touba te nag kon nañ gën a jàppante gën a jàpp suñu daayira bi mu jël sa kaw sa kanam waaw di jégalu si kàddu yi dama xawatu mën a wax moo tax. macha allah suñu Cheikh Ndiaye kàddu yi rafetlu la te macha allah suñu Adama Thiaw kon jox nga tàggatoo suñu jàngatu xasida bi bisimilah tàggatoo télévision gars yi lay seetaan. waaw ñuy ziarawaat gars yi rek. di rafetlu liggéey bu baax a baax xam ne tamit gis na bu baax na def ngeen si yitte li leen waroon yëpp def ngeen ko si ñaan yàlla déwén mu gën a kawe njort lépp luñ si xalaat ak lépp luñ si séntu rek déwén incha allahu ñu amee ko noo xamante ni daal foo xam ne si suñu yaakaar bu baax a baax. waaw ñuy gàttal kàddu yi rek te xam ne tamit waaw dañoo war a dem nekk si yeneen yitte. di rafetlu émission bu baax a baax. waaw foofu daal lañu yemoon incha allah. macha allah kon sama gars yi ñu leen ziaraat bu baax a baax kon tey la leen teewloon fii Bousnane TV teewloon fii teelu képp koo xam te ne taalibe Sëñ Saliou Mbacké nga ñu ñaan képp koo xam ne yaa ñuy seetaan te abonné goo si seen YouTube bii si Bousnane TV liggéey Sëñ Tuubaa tax ko jóg nga ñaan nga abonné te partager vidéo yi te xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moo ñu tax a jóg kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ñëpp ñaan gàmm gi ñëw ñëpp yàlla nañ ko fekkee te tal ko si barke Seydina Muhammad guddi gi ñuy màggal tey yàlla nañ ko suñu borom nangul si barke Seydina Muhammad kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf